UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fii ci ndam Daaru Alimul Xabiir xibaaru digg bëccëg bi. la gën a fës ci xibaar yi bokk na ci waa kër docteur yi xëy banque seen ay yoxoo leenu bëgg rek mooy nguur gi sàmmonteeg digg yi nga xam ne kon jot na ko digg ak ñoom diggante Mbàkke ak Njaareem sàmmonte nañ ak lu jëm ci wàllu ko gerew boobu la ñuy jiite syndicat yi danañ ci déglu seen kàddu ci biir jotaay ak xibaar yi lycée Serigne Moustapha Mbàkke bi nga xam ne kon tàmbali woon nañu liggéey ba mu mel ne nag daanaka la ci ëpp jàppandina loolu nag gaaral nañ ko ñi di kilifa yi ab nemmeeku bu doon nañu ko ci amal danañ ci dikk na mu gën a yaatu ci biir jotaay ak xibaar yi Njaareem moom ba léegi kër gu mag ñi ngay gën di wéy di yëglu dañu bëgg rek mooy li nga xam ne kon moom la dund ci ay jafe-jafe rawatina lu jëm ci wàllu ko ndox moom yi nga xam ne kon moom moo leen tere nelaw kilifa yi taxawu leen nen nag maire ba ci boppam nag lalu xëpp lépp ne nag bëggatuñu ko faa gis ndax nag seetaan ku seetaan leen ko la ci yëkkati ay kàddu dañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi mbokk ñu ko baaxoo àllarba bu jot kër docteur Gaye li gën a fes yéen kay na ma ko ma jotaay bi nees tuuti ñu di kay ci faram fàcce gi ndeem soob na sunu borom. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. Pape Cheikh Mbaye ci àddukaay gi ca machine ba Cheikh bi yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett ci rajo UCAB rajo université Cheikh téeméer bu ñett yu tombal juróom ci 103.5 kon di internet bi ñett w.a2itv.net mbokk yi tey ji la àllarba ñaari fan ci weeru tubaab di weeru octobre di weeru novembre atuma 2022 dëppoo ak juróom ñaari fan ci weeru wolof di rakki gàmmu ci atum ci ne ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi waxtu jamono ji mbokk yi ñu ngi ci 14h33 ñaari waxtu ci bëccëg fanweer ak ñetti simili moo boote ci kawam xibaaru digg bëccëg bi. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. asalaamaaleykum mbokk yi dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabiir xibaar yi dañu koy doore waa kër docteur yi bëri naka tey ji xëy banque seen ay yoxoo mu doon gerew bu ñetti fan lañu xàppati ne duñu faste xànce morom ji loolu rek ye munta ñàkk doon urgence ya duñu ci def leneen loole nag diggante Njaareem ak Mbàkke sàmmonte nag lu mel foofee ci hôpital Idriss Lupke bu Njaareem Matar Ndiaye moo jiite kuréel gën lëkkale syndical yi doon intersyndical ba la nga xam ne kon jot na ko ca leeral lu jëm ci wàllu gerew bi lan mooy sabab si taxawaay ba ca Njaareem ak itam lan lu bëgg ci nguur gi ak wàllu ko taxawaay ba la nga xam ne kon dénk na ko ci Moustapha Ndiaye moom Makhtar Ndiaye ma jiite intersyndicat ba nekk ci hôpital Idriss Lupke bu Njaareem ñu teewlu ko. tey jii ci àllarba ji décrété nañ 72 heures yoo xam mi ngi tàmbali tey di jeex àjjuma loolu nag toujours ci suite logique bi nga xam si ci la nekkoon boobu ba tey suñu diggante ak gouvernement bi ci accord yoo xam ne si signé woon nañ ko ba pare mu des application mais ci biir application bi nag ñu gis ni ñu ko appliqué tëppawut ak ni nga xam si noonu lañ toogee woon waxtaane ko donc mu jëm ci système de rémunération bi augmentation yi donc niñ ko doxalee dañ ko doxalee 2 poids 2 mesures te loolu mënta nekk parce que ñun ñëpp ci benn système lañ bokk muy le système sanitaire kon dañoo wax généralisation en tout cas de l'augmentation des salaires pour tout le monde bi ci des jëm rek ci wàllu jafe-jafe yi nga xam si dafa am tey Matam Ourossogui ak Mbour ak hôpital Talibou Dabo loolu it boobu ba léegi si ñi ngi bàyyi situation bu mu pourrir ministère loolu ñun doon ko nangu parce que li leen bëgg a teg suñu camarades yooyu dëppawut ak li war a mën a nekk ba tax na loolu it jafe-jafe la yoo xam si toujours ñi ngi koy boole ci 72 heures yi nga xam si moom lañ décrété woon jafe-jafe tamit toujours ci 72 heures yi te nguur gi war ko saafara mi ngi jëmaat rek ci li nga xam si dafa jëm ci maanaam CDS yi pour ñu revoir assiette bi ñu proposé parce que xam nañ ni tey ñi nekk ci dispensaire yi CDS yi di leen gérer li leen di fay néew na te jafe-jafe jamono bi ku ne xam na ko tar na metti na
kon nag loolu dañoo wax ñu revoiraat ko te muy lu jaadu te ba léegi si arrêté boobu ba léegi si génnagul donc loolu dañ koy exiger à ce que le gouvernement wax dëgg mën a xaatim arrêté boobu pour CDS yi ñu mën leen a relever li nga xam si moom la leen di fay te mu néew doom tamit grève bi du ñu dong dañ ko ànd ak collectivité locale yi collectivité territoriale yi ñu nag ñoom ñoo ko ànd donc ci benn alliance kon ñoom itamit gis nañ ni seen payoor dafa néew dafa suufee te dañ ko war a yokk loolu it bokk na ci li nga xam si moo indi 72 heures yi tamit ñu tegaat di wax rek ne toujours pour dëgëral intensifier xeex bi dakkal nan tamit boole nañ ci dakkal forme de réunion bu mu mun di doon pour di ko daje ak suñu administration yi ñu daan woo moo xam muy région médicale moo xam fu mu mun di doon loolu yëpp dakkal nan ko dakkal nan tamit renseigner wu données sanitaires yi nga xam ne dañ ko doon jox kilifa yi pour ñu koy yónnee pour en tout cas ministère bi di mën di doxal liggéey ni ñu ko war a doxal loolu it def nañ rétention te données sanitaires yëpp dootuñu ko joxeeti incha allah jusqu'à nouvel ordre ba suñu problème di saafara donc loolu yokku nañ ko ci xeex bi bis ni ki tey à partir du 2 bu kenn renseigné ci benn plateforme bu kenn wuyoo ci benn réunion sauf PV rek boycott de tous les programmes PV bi daal pour le moment moom rek la ñuy exécuté mais beneen programme bu mu doon tey tàggal nañ ko taxawal nañ ko pour wane ne tey leen gën a am détermination tey leen gën a mën a taxaw parce que li ñuy def di dagg ay salaire ak yooyu ponction de salaire yi ñoom ñoo xam nan ko defee nuñ ko xalaatee waaye ñun la ñuy am bu suñu problème rek la woo moo ëppal fopp tey ay coupure de salaire donc moo tax on est plus que déterminé pour que xeex bi ñu am gain de cause état bi def li mu war a def pour que jàmm del si waat ci système sanitaire bi loolu doon li nga xam ne kon moo jëm rek ci wàllug gerew bi nga xam ne kon waa kër docteur yi gerew nañu ko foofee ci hôpital Ernest Lubke ba ca Njaareem Mbàkke itam boo fi dikkee waa kër docteur bu ñu sukkandikoo ci kii jiite syndicat ba moom nag di Assane Wade dama ngay xam le ne ñii di waa kër docteur yi wuy si noonu loole di gerew bi nga xam ne kon gerew nañu ko te nag lañu bëgg rek mooy ci seen càkkutee fi ñu taxawu leen ca Assane Wade ay kàddoom ñu teewlu ko. poste yëpp suivre nañ mot d'ordre de grève bi xam ne nit ñi dinañu sonn waaye di sunu coobari te bëggeewuñu ko woon ni état moo respecté wul accord yi nga xam ne ni signé woon na ko ak syndicaliste yi loolu moo tax ñu dem grève di ñaan yàlla tamit état déglu syndicaliste yi déglu travailleurs de la santé yi ba nga xam ni population bi dund ci loolu grève bi nag tey la tàmbali mercredi jeudi vendredi ñu respecter les services ñuy jël urgence yi ak service minimum bi ñu koy def mais ñëpp si yëpp respecter nañ mot d'ordre de grève bi centre de santé Mbacké tamit la même chose. Radio UCAB FM 103.7 téeméer ak ñett yu tombal juróom ginnaaw bu ñu jógee ci wàllum kër docteur dañ dugg ci njàng ak njàngale lycée Serigne Moustapha Mbacké bi nga xam ne kon liggéey ba tàmbali woon nañu ko daanaka nag la ca ëpp noppi na ña ngay njort sax ne fii ak njeextalu weeru ko novembre wi danañu jébbali caabi ya luñ ci mën di nemmeeku nag amal nañ ci ab nemmeeku doon rek xool lu jëm ci wàllu ko barab ya bañ ca noppee nag dem nañu ci kilifa yi gaaral kon li nga xam ne kon moom moo di liggéey bi fanu ca toll la nga xam ne kon jot nañu ko ca leeral ca lycée ba ak liggéey ba fa mu ca toll kàddu yi jukki nañu ko ci ñu ba taatane ko ci naataango alxadim yi ñu teewlu ko. sëñ Moustapha ñi ngi lay nuyu di la ziar di am mbégte lool si jotaay bi ndax weer yi si gannaaw ñëwoon nga fi doon seet si liggéey bi am fu mu tolloon ñu amoon yéene ne boo fi dellusiwaatee danañu gis ak soppiku te yaakaar nañ ne kañ lay pare. xanaa si fàttali rek yéene ji moo ak sabab bi moo nekkoon def fi daara jàngukaay boo xamante ne nii référence lay doon si Sénégal daara ju ñu dëppee Cheikh Mouhamadou Moustapha
waa kër Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma di ko liggéeyal ñi ay royukaay yoo xamante ne si wàllu xam-xam ñëpp xamem nañ ko kilifa ak dëkk bu mag boo fa sumb dara mu wërta tuuti ba moo tax liñ njëkk a nal mooy 8000 mètres carrés lañ jëloon ngir école bi nga xamante ne dana yaatu ba mbooloo man fay daje te xat du am ñu ne woon duñ koy def ñaari phase bu njëkk bi ñu njëkk a liggéey ñaar fukki classe bu ko defee buñ paree ñaar fukki classe yi ñu mën ko door yeneen ñaar fukki yi bu mel ne vacances ak yooyu ñu koy waajal ba mu mat nga xamante ne bon lu njëkk li jàpp nañu war naa mën a lum néew mën naa recevoir 1000 élèves wala 1080 sax war na ko mën a recevoir si dans le respect des normes bu fekkente ne nag def nañ ni ñu doon def boole mu gën a xat moom mën nañ see dem daanaka ba 1600 waaye comme dañoo wax ne lycée d'excellence ñu jéem a dëppoo ak normes yi def ñaari élèves par table def itam espacement ci classe yi yëpp ba jàngalekat bi mën a am le meilleur résultat possible kon niñ ko gisee nii bâtiment yi ñetti bâtiment yi salle de classe yi benn bi moom pare na muy 6 classes yu njëkk yi ba ay bis gi ñu jëm yaakaar na dañ ko mën a jébale yeneen ñaar yi ci suuf gi sore na lool ba ñu ngi def finition yu mujj yi jàpp nañu moom itam mi-novembre danañ ko war mën a jébale li ci des nag bëgg-bëgg bi yëpp sax mooy bu fin novembre ñu mën a joxe lépp ba décembre bu ko suñu borom dogalee ñu mën ko daloo ngir tàmbali njàngale mi fii kon ci biir liggéey bi yemuñu rek ci tabax mu jóg bu weesoo ndax dañoo defoon ay études de béton armé dañoo def étude de sol def étude de béton armé def étude technique loo xamante ne dëppoo na ak norme ingénierie yi biñ koy liggéey itam ñu contrôler ko ba mu dëppoo ak la ñu étudier woon loolu dëgëraay bi lay wone ñu ne nag itam ci finition yi nañ ko def qualité boo xamante ne nii ku fi ñëw da nga xamante ne wax dëgg ñi doon liggéeyal Cheikh Moussa am nañ ci yéene ba tax na boo ko xoolee carrelage niveau 1 lañ ci def menuiserie bi premier choix lañ ci def finition yi aussi même approche bi dañu am mooy wax dëgg ku ñëw ne lii baax na taaru na kon wàllu salle de classe yi moom sore nañ ci lool wàllu bâtiment administratif bi itam ñu ngi koy finir jàpp nañ ne feeg mi-novembre maanaam feeg ñaari ay bis danañ ko war a mën a joxe moom bâtiment administration bi feeg fin novembre ñu joxe lépp si bâtiment administration bi aussi ndax toujours pour dëppale barabu jàngukaay bi ak jamono prévoir nañ ci wax dëgg ab librairie boo xamante ne ni suñu yéene mooy téere yu xóotal lool njàng ñu mën ko fee gis prévoir nañ ci ab salle informatique boo xamante ne nii xarala yu bees yi gone yi danañ mën a découvrir ko fi man see jàng bâtiment administration bi aussi def nañ ci benn installation informatique boo xamante ne ñi fi liggéey itam demee bu ñu bëggee informatiser jumtukaay yi ñu soxla yëpp am na fi en terme d'installation réseau ba si sax li nga xamante ne néew loolu fu muy am muy fibre optique def nañ fibre optique diggante sa bâtiment administration bi ak yeneen salle de classe yi yeneen bureau yi pour que wax dëgg ñu am une qualité si technologie bi ak nouvelle technologie yi kon daal Mbacké
lañ yéene woon si tàmbali bi borom liggéey bi mu Cheikh Moustapha ak njaboot gu mu koy defloo gat gu ngeen ànd nañu seeg ñun ba suñ borom sottal si ba yaakaar nañ ne lañ doon ba ngay tàmbali danañ gis lu ko. loolu doon lan ñuy liggéey muy lycée Serigne Moustapha Mbacké bu liggéey ba kon ña nga ca ñu ko doon rek nemme ko fu mu toll Serigne Abdourahmane nag mi kilifa ak daara ja am ci lool mbégte ci turam la nga xam ne kon jot na ko ca leeral waaye tam wane mbégte mi ci anam bi nga xam ne kon jot na taxaw liggéey ba mu mucc ayib ci turu Serigne Abdourahmane Mbacké ñu ànd teewlu kàddu kaddu yi moom lu gàtt lay doon cant rek lay doon ci turu Serigne Abdourahmane cant gi tàmbalee fi yëf yi tàmbalee muy ñoom ñi nga xam ne ñooy technicien ñu yoroon liggéey bi te def ci yéene joo xam ne wax dëgg yàlla kawe na suñu jot def nañ ci seen xel def nañ ci seen alal di ko topp it ba mu agsi fii coono bu ne dañ nañ ko ci liñ ju def noonu mën luñ ko suñu bopp suñ ko jéemoon nit du agsi fii te liggéey bi fii mu àgg du fi àgg ci jamono yi ñu toll ndax ci fukki weer lii lépp ci fukki weer lañ ko def kon wane ne juumuñu xañ na biñ leen ci dugalee dénk leen ñu ngi leen di sant bu baax a baax cant koo xam ne amul app di sant it entrepreneur bi muy Pape Fall mi bañ koy jox liggéey bi dañ ko jaarale ci yoon rek ba jox ko gannaaw bi lañ soog a xam ne ci kër gi la bokk moom it mu def ci yéene wax dëgg yàlla yéen ju mat sëkk bi maam Cheikh di wax naan ba fi mu ne nii sànq nga wax naan ba fi mu ne noo ngi ci budget bi bu nekk ci budget bi ci liggéey bu toll nii te génnuñu budget bi moom lim ci def moo waral loolu ndax waxtu wuñu àggee ci war a def dara dañuy waxtaan ak moom mu jël ci wàllam ca lañ ca war a yokk loola moom bariwul ko nangu ci liggéey bi menuiserie métallique bi moo ci mujj donc li ñu def aluminium mu def ko aluminium ci prix loo xam ne bu doon fer moom lay doon loolu ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax vraiment qualité liggéey bi moom bëgg nañ ci loolu amuñ ci lenn la ñuy wax te man jàpp mu ne nag nii lay mel moom wax dëgg yàlla jàpp mu ne dana agsi bi nii mu mel nii nga xam ne laa ko fekk moom jàpp mu ne ndax ab école mën naa baax te du àgg fii waaw nag ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm ci turu Serigne Abdourahmane waaye di leen ñaan yàlla mu fay leen seen jëf fay leen ci lu ko seen jot. mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo yi UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba xibaaru digg bëccëg gi 14h di ñaari waxtu ñeent fukk ak juróom-ñeenti simili moo booti ci kaw ñu wéyandi. UCAB FM fii ci Touba Ndam. téeméer ak ñett yu tombal juróom rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba njaareem demoon nañ fay dañu fay dellu bi yoon nag dañuy dem ca quartier Kër Cheikh googee askan ba nga xam ne que ñoom ñoo fa nekk ne seen gaalu muñ fees na del te nag fi mu toll nii mënatuñu dara ci li nga xam ne kon moom la ñuy dund ci ay jafe-jafe rawatina ndox ma fa ne ñu ne nag sonn nañu ca tàyyi nañu ca waaye taxawaay ba ca Malick Fall di jaraafi dëkk ba taxaw ñu ne nag rafetlu wuñu ko dara te nag bu doon lii géntu nañu ko duñu ko joxaat ndomba tànk gi nga xam ne kon moom lañu ko dénk ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk foofee ca Mérina Sora ca quartier Kër Cheikh ba ca Njaareem ci daje bu doon nañu ko amal doon rek fesal seen ñuggu-ñuggu xol ñenn ca ñoom ñu teewlu waale ci micro sunu naataango Baol Times woon nga xam ne fa lañ jàppe woon jësit ja dans l'époque xale yu bëri fekke wuñ ko man sax li ba si xam bëriwul mu wàcc ñëw ba ci nga xam ne fi mooy TP fi nga xamante ni tali bi jëm kër gu mag nga xamante ni ndox mi nangu na ko ba waa kër gu mag fatt na ba ndox mënut faa dem léegi nag ndox mi wàcc na ba nangu tool yi ne woon fii teemo dër yi fi laan béye ay soraaw ak jaxutoog sobleeg salat lépp li ko daan béyee moo sës si raay bi gis nga foofu noonu tool yooyu téeméeri tool ak lu teg nañ fa woon ñett moo fa des lépp ndox mi nangu na ko léegi ndox mi nag ñëw na ba toll fii nga xamante ni mooy ci raay bi léegi nag ñoom amuñu benn solution en tant que maire ñu falaat la inondation mënut a jóg Jurbel ñun nga xam ne bi na Soora xam ne mos ñoon dund inondation dañ koy dégg rek nga bëgg ñoo jox inondation duñ ko nangu li tax ba ñu ko jox nag ñëw na fi ànd ak préfet ñëw na fi ànd ak préfet tout récemment war naa la léegi li nga xamante ni mooy kii bi mooy canal bi mooy rigole bi mburngal mi léegi nag bu ko fetternee moo tax mu dem andi ay jali suuf teg ko fii gis nga jali suuf yi nee na da koy fatt
buñ bëttee foofu nettoyé ko ndox mi génn suufu fatt ko mais kii dañoo yàq duñ ko nangu parce que nag ñun ay citoyen lañu ay sénégalais lañu ñun dañoo judd si judd bu baax di ay liggéeykat Médina Sora kenn xamu leen ci wax kenn xamu leen si caaxaan li leen xam ñun muy liggéey lañ xam Malick Fall nag lii mu bëggee essayé duñu ko nangu te du dem combat bi suñu combat la ñun ku ñu ko xeexal dinañ ko xeex ku ñu ko xeexalu dinañ ko xeex ndax dañoo sonn ci ginnaaw raay bi ñun xar mu dee ñu andi sànnil ñu béy wu dee ñu andi sànnil ñu ñun li ñuy daj ci ginnaaw raay bi ñun ñu dëkk fii rek ñoo ko xam lu ñu wat ñëw sànnil ñu fi Malick Fall nag defaruñu dara ba pare bëgg a yàq suñu quartier duñ ko nangu ndax may leen ma ndaxte ndox mi ay jaana ngi fi ay yeewa ngi fi suñu doomi ñemeetu ñoo aw fii dem kër gu mag kenn ñemeetu te suñu kër gu mag ak ni jege ñu tout près mais ndox mi yàgg na fi xelam jeex na xamul nu koy dindee na seet nu mu def mais lii ñun duñ ko nangu. bi dama ko bëgg a éclaircir au niveau des autorités étatiques pour ñu xam ne ñun on n'est pas violent ñëwuñu pour histoire ñëwuñu pour xeex dañuy xool cause boo xamante ni c'est une cause noble pour suñu quartier ñu koy défendre bi ñu xëyee li nga xamante ni war nañ ko def mooy am nañ ay kilifa. quartier bi am na ce qu'on appelle un sous-délégué de quartier qui s'appelle inspecteur Ndiaga Diop ak moom ak quelques membres imaamu jàkk yi yabal nañ leen dem nañ directement gis ak préfet gis ak kii ñoom li ñu d'accord foofu mooy bu ñu ñëwee dañuy déclencher ndox mi suñ ko déclencher bu ndox mi génnee bu ñu xoolee ba xam ne mi ngi tàmbalee ëpp loxo ñu soog koo sakk man nag loolu mënu ma ko comprendre. ne ñun amuñu doole mais am nañ benn peuple boo xamante bi nii mi ngi suñu ginnaaw di bañ loo xamante bi nii arrangé wul quartier bi lii nga xamante bi ni moo fi nekk ay dëkk la fii ba kër Serigne Assane Fall fii ba kër Serigne Modou Ablaye Fall fii ba Pencum Seera Fall mooy quartier bii ñu sentir ne ñoom li ñu bëgg mooy ubbi ndox mi buñ ko déclenché quartier bi yëpp day daal di inondé te li pire te mën koo wax mooy fii ay yeewu ñoo fi nekk ay jaan ñoo fi nekk te chaque jour ñu jàpp ay jaan rey ñu yor ak njaboot suñuy doom dëkk fi suñuy soxna dëkk fi loolu mënuñu ko comprendre léegi nag ñu bëgg jàmm di ñaan jàmm pour wax ne nan xalaataat bu baax li ñuy def man li ma gis muy xew Touba bu fekkee ne ndox mi dafa am si kaw tali solution bi maire bi jël mooy day dem jël ay auto pompe teg moto pompe yi wut ay cabane citerne ñu gaaree aspiré ndox mi mu dem ñu tuuri ko man loolu laa gën a gis comme solution kaw bi fii ndox mi déclenché léegi nag je vous invite à aller voir derrière moi ngeen xool ndox mi ni mu toll est-ce que loolu logique na pour ñu tëj déclenché ko si biir koñ beeg ñu yori xale li may wax mooy préfet nee na suba dina ñëw ak Malick Fall koñ bi yëpp dinañ génn du fi am tay du fi am suba du fi am ginnaaw suba ndax dañoo yor ay xale du ko xam loolu laay wax du fi am tay du fi am suba. waa ñu ngi wax ci liñ bëgg a def ci suñ koñ bi Malick Fall bëgg ko fee def te bu def lamp jotee ñu teggi ñu bu tali jotee ñu teggi ñu suñu paa yi suñuy dem jumaa duñ ñime si yoon bi moom su fekkente ne nii dafa tële mu bàyyi ñi mën def léegi ñun amuñu dara du courant du tali du dara ba pare ñu bëgg a bënn ndox mi mu ñëw ci suñu kër yi léegi bu ñëwee suñ kër yi ñun fu ñu jëm bàyyi àll andi ndox ci koñ moo du dëgg du yoon bu fekkee dafa tële mu bàyyi suñu mairie bi ñi jiite ñi mën ñëw moom lim doon lim wane ci gémmiñam dafa nekkul ci xolam dafa nax waa Jurbel waaye su leeraloon waa Jurbel kon liñ ko fal akus néew du ko am. loolu doon na ñenn ci askan wi nekk foofe ca Médina Sora ca quartier Kër Cheikh ba ca Ndiarème mbokk yéen a ngi ñuy topp ci 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ni nu ko baaxoo àllarba bu jot wàllu kër docteur Gaye bu clinique Magui Mat ca Mbàkke te di dikk ak ñun ci jàngoro sibiru docteur Gaye ñu ànd ci ak moom. kër docteur Gaye àllarba bu jot fii ci UCAB FM. amaan mbégte ak kontaan tey ànd ak yéen si seen rubrique santé bi nga xam ne moom mooy am fii nga xam ne mooy rajo UCAB FM ngeen ànd si ak docteur Serigne Mor Gaye clinique Magui Mat Mbàkke tey nag ñuy ñëw si thème boo xam ne thème bu am solo la muy paludisme nag bu ñu ko waxee mooy sibiru nekk na feebar boo xam ne mën naa ne sonal na askan bi tellement que ne léegi sax ku yaramam di tàng rek da nga naan dama sibiru fekk na sibiru si benn feebar la ci yi nga xam ne
day def yaram bu tàng loolu lu mat a xam la sibru nag mooy lan sibru ab yow moom moo koy joxe mooy vecteur bi maanaam moom mooy relier par exemple booy dem Touba ak Mbacké dafa am benn tëli bu leen relier tëli boobu ngay aw pour mën a dem léegi nag pour nit ki mën a am sibru yoo boobu il faut mu jël koo xam ne dafa sibru jël deretam jël jox ko koo xam ne sibru pour mu mën koo wàll sibru bi ndax boo xoolee feebar bu bees bi ni muy wàllante mooy sëqat nit ki day sëqat bàyyi fa ay particules yow boo ko nooyee nga mën koo jël waaye sibru tamit dafa nekk feebar boo xam ne yoo bi muy anophèle femelle kon képp koo xam ne yoo màttu la rek doo sibru waaye képp ku yoo màtt rek jàppal ne mën ngaa tombe mën ngaa am sibru yoo boobu nag moom lañ naan anophèle femelle yoo boobu nag fi muy jugee mooy yi nga xam ne mooy ay taataawu ndox yoo xam ne dafay yàgg wala tey dañu nekk si garab moom dafa bëgg fu féex moo tax ñi nga xam ne dañoo am ay garab di ko arrosé garab bi sëq trop jamonoy nawet bi dañoo war a def de telle sorte que ne sëqaayu garab yi wàññeeku bu baax a baax taataawu ndox yi tamit wàññeeku bu baax a baax loolu mooy nekk si prévention yi sibru nan lay manifesté woo si nit comme niñ ko xamee mooy yaram bi dafay tàng sa yaram dafay tàng boole ci tamit man ngay ñaq man ngay liw comme yaram bi bu tàngee jékki-jékki ngay ñaq ngay liw dafa am nag ñaari xeetu sibru paludisme simple moom la ñu wax nii bi nga xam ne moom mooy sibru bu oyof bi moom li nga xam ne mooy yaram buy tàng lay ëpp lu muy manifesté woo des fois sax mën na si boole ay wàccu waaye wàccu yi tamit mën naa bañ a bari noonu wàccu yi tamit caractère bi du da ngay lekk rek di wàccu mën ngaa bañ a lekk sax wàccu loolu am solo la am na ñoo xam buñ lekk rek dañuy wàccu waaye wàccu sibru da ngay wàccu te doo lekk te da ngay gis ne wàccu bi dafay am couleur bu xaw a verte moom moo ci ëpp sibru nag loolu mooy sibru bu oyof waaye am na yeneen sibru yoo xam ne sibru yu grave la yooyu nag pour ñu bàyyi xel rek ndongo daara yi dañuy gis ne lu si bari daf leen di dal lu bari hôpital yu bari ñi nga xam ne ñooy ñëw am palu grave mooy ñi nga xam ne dañuy jàng si école yi daara yi peut-être nag da koy waral mooy dañu am benn sibru feebar sibru au lieu que ñu teel koo jël en charge ñu bàyyi leen palu grave boobu nag li nga xam ne moom mooy mandarga yi mën na nekk anémie nit ki mën na manqué deret manqué bu metti sax ba di mën na mboq trop tuur ndox bi mën nay mboq ba di ànd ak deret nit ki tamit mën na di crise comme xale yi nga xam ne dañu am sibru foo leen gisee seen yaram tàng ñuy crise rek gaaw ñu yóbbu hôpital ndax jamono ji mën na nekk sibru bu grave bi te loolu traitement bi dafay jër 2 ba 3 fan hôpital mën na lay nelawloo sax bu fekkee ne sibru bu oyof bi nag traitement bi yomb na dañ lay bindal ay garab nga naan ko 2 fan 3 fan mu jeex tàkk kon daal sibru moom dafa nekk feebar boo xam ne nit ñi mën nañ ko war a bàyyi xel léegi nag faj mi toll na foo xam ne sibru daanaka loratul kenn ci kaw boo gaawee dem hôpital nan lañ koy moytoo mooy ni may wax da ngay fexe ba moustique anophèle bi yoo boobu dootul exister wala du la mat dootul exister nag mooy garab yi nga xam ne day sax ñu fexe ko wàññi bu baax ndox yi nga xam ne day taa ñu koy pompe wala ñu koy wàññi bu baax a baax te di tëdd moustiquaire si imprégné moustiquaire moom tëdd si mooy solution bi nga xam ne moom mooy njëkk incha allah bii di ñëw dinañ leen wax sibru ak nit ko jigéen yoo xam dafa war na lor jërë ngeen jëf. Kër docteur Gaye àllarba bu jot fii ci UCAB FM. docteur Serigne Mor Gueye bu clinique Magui Mag ca Mbacké ñu koy sant di ko gërëm incha allah di ko joxaat daje beneen àllarba ci beneen ponk bi ci kàttanu borom bi danañ ko tollantuwaat ci sunu xibaaru guddi gi mbokk yi egsi noonu ak yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi li gën a fës ci yéene kaay yi ñu leen koy nafaral. UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Cheikh Mbaye. bismillah Ousmane Sonko ñu woolu ko mu war a wuy ji yoon niki ëllëg ak jàmm ci alxames bi yéen kaay yu bari xëy ninu del si rek ci lu jëm ci wàll bu woote bi nga xam kon woo nañu ko le témoin quotidien moo xëy dinu xam le ne ëllëg ci alxames ji lañu woo kii di Ousmane Sonko ci kanamu juge d'instruction ngir rek man koo déglu ci xóotalu dossier bi nga xam ne kon moo dox ci digganteem ak dàmpkat bi di Adji Sarr yéen kaay bi xëy di xamal ne moom naka da koo tuumaloon ne da koo sàkku ci lu ko neexul yéen kaay bi le témoin moo xëy dinu ko nettee ba tey sunu naataango yi xëy nañ del ci war ci xibaar bi
bi nga xam ne kon daanaka yéen kaay yu bëri ku ci ne yaa nga cay wax sunu naataango yi nag xëy di xamle ne luñ ci mën di nemmee ko day fi mu toll nii nag déglu gu war nañu koo déglu kii di Ousmane Sonko tax na Ndakaaru fees del ak ay takk der dispositif boo xam ne kon taxawal nañu ko ca ngir rek mën a aar askan yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmee ko day ay manifeste yu bëri ñoo xam ne kon ñu ngi ko cay njort loole moo tax nag fi mu toll nii ñii di takk der yi jël seen ay matuwaay yéen kaay bi xëy di xam la rek ne ginnaaw bi nga xam ne kon njëkkoon nañu ko woon a woolu moom kii di Ousmane Sonko ci lu jëm ci tuuma yooyu ñu gaale ci kawam lu toll ci fukk ak ñetti doomi aadama ñàkkoon nañ ci seen bakkan ci weeru mars 2021 yéen kaay bi ba tey xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku booba ak léegi nag yëngatu gu tar la ñu gis ci li langu politique gu réewum Sénégal ba tey sunu naataango yi di fàttali ne ginnaaw bi mu doon dem ca tribunal ngir wuy ji woote gi nga xam ne kon yoon woowoon na ko ca moom ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko di njiital Pastef li loole nag taxoon na ay jàppante ak fitna yu metti amoon ci diggante Ndakaaru ak lenn ci ay gox ci li nga xam ne kon jëmoon na ci wàllu woogu wool wonoon ko ca yénn kaay bi ba tey di xam le ne kay ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ay soppeem ak àndandoom ñoom ñi nekk ci kujje politique gi wane woon nañ seen bopp ci ginnaaw fitna yoo xam ne kon gisoon nañu ko ca yénn kaay bi xëy di xamal ne bëri na ci bu weesoo Ndakaaru lenn ci ay gox yoo xam ne kon gisoon nañ fa li nga xam ne kon moo rek di wàllu ko fitna ci Sikicoor ak yeneen ci ay gox yénn kaay bi moo xëy di fàttali rek ne fitna dëggantaan lañ ca nemikoon ba tey nag lu jëm ci wàllu ko wuy ju war na ko wuy ju waat police ak gendarme daanaka kenn ku ci ne fi mu toll nii geteeru nga ngir nekk lépp loo xam ne kon jëm na ci lu jëm ci wàllu ko fitna ñu mën caa teel a jóg les échos yénn kaay ñu koy nettali ba tey yénn kaay bi xëy di xam le ne li ñu gis ci ka wàllu kaaraange ak ay takk der kay loole doon na lu yéem ku ne ci li nga xam ne kon moom lañ ci jotagun ci ay xibaar ba tey sunu naataango yi ba tey di xam le rek ne capital lupp Sénégal bi di Ndakaaru Njaay jamono ji daanaka bu toogee ci nen du toj ndax nag fi mu toll nii daanaka fit yu bëri dem nañu la ko waral mooy wuy ji gu Ousmane Sonko war na kaa wuy ji ñii di takk der yi yéene kaay bi ba tey di xam le ne police ak gendarme ba ci sax sapeur pompier bi yoon bàyyi wuñ leen ca ku ci ne jóg nga ngir rek mën a doon li nga xam ne kon moom mooy ab taxawaay ñu mën koo jekkalaal tribune yéene kaay moo xëy dina ko nettali xam le ne kay fi mu toll nii Ndakaaru wër nañ ko ndomba diggante gendarmerie ak police ba ca sapeur pompier libération yéene kaay moo xëy di xam la rek ne fi mu toll nii kay wàllu kaaraange gi ñi nga xam gis nañu ko ci Ndakaaru kay doon na lu ku tiital ku ne ba tey yéene kaay bi di xamal ne kay duñ ci mën nemme ko ay auto police daanaka rond point boo xool rek yaa ngi koy gis rawatina nag fii jàkkaarloo ak université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ba ci kanamu magasin Auchan yi yéen kaay bi xëy di xamal ne foofee bokk na ci barab yoo xam ne kon yàqate woon nañu ko ci jàppante yi amoon ci weeru mars 2021 su naataango yi ba tey di xam le ne bëri na ci yeneen ay société yoo xam ne kon ñii di takk der ña nga fa taxaw gerteru yéen kaay bi di Vox Populi di xam le rek ne nguur gi kay kaful benn yoon ci li nga xam ne kon mooy wuy ju Ousmane Sonko ni ëllëg bi yéen kaay bi ba tey di xam le ne bu sukkandikoo ci li nga xam ko jot na ko gis police ak gendarmerie ñoom naka fi mu toll ni daanaka daal ab defante moom fi mu toll ni jekk nañu ngir jàkkaarloo ñi nga xam ne kon ca taxaw su naataango yi xëy di xamal ne la ca jaaxal sax kay mooy sapeur pompier bi nga xam ne kon moom daanaka ay manifesté yoonam daaw ca rek bi yoon sax moom dugal nañu ko ca ngir rek ñoom itam ñu jël seen ay matuwaay yi nga xam ne kon jëm na ci wàllu ka taxaw lépp loo xam ne kon doon na ak taal lu ñu taal ñu fay ko su naataango yi ba tey xëy di xamal ne déglu gu war nañu ko déglu Ousmane Sonko ëllëg lañu ko xaar su naataango yi ba tey di bés bi le jour ak source ay yéene kaay moo xëy rek di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji nag nga xam ne kon moom lañu ko war a déglu ban waxtu la yéene kaay bi ne midi lañu ko woolu ba tey su naataango yi di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku moom du fa wéet moom kii di Ousmane Sonko luñ ci mën di nemmeeku am na fukk ak ñaar ci ay avocat yoo xam ne kon war nañu ko àndal gunge ko ci li nga xam ne kon moom lañu ko war a déglu l'observateur yéene kaay xëy samp laaj ko kenn koo xam ne kon xam-xamam dafa màcc ci wàllu yoon lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di déglu gu war nañu koo déglu Ousmane Sonko lan moo ca mën a tukkee ci digganteem ak kanamu doyen des juges yéeni kaay bi ba tey xëy di xam ne bu ñu sukkandikoo ci borom xam-xamu yoon boobule moom nag ma ngay wax ne nag luñ ci mën di nemmeeku ab mandat de dépôt loole nag bu sàggantul loole moom bay boo ñu bëri nag ñoo xam ne ko ñu ngi koy xalaat nañu ko ca génne maire Ziguinchor bi loole moom mën na cee mucc ba tey yéeni kaay bi ba tey di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku waa coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne kon Ousmane Sonko ca la bokk ñoom nag itam jamono ji nag ña nga doon waajal ab janook taskatu xibaar yi sunu naataango yi di Walf Fadjri quotidien ñoo xëy doon na ko nettali ba tey lu jëm ci janook taskatu xibaar yooyu sax yeneen yéeni kaay yi nekk internet bi jiitu nañu ca bokk na ca eMédia.sn di xëy di xam le ne
ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci kujje politique gi ñoom nag jaroon nañu ak taskatu xibaar yi Dakaractu.com ne dëgg la ndax nag ñoom yëkkati nañ ci seen ay kàddu ne nag li nga xam ne kon moom lañu woolu kii di Ousmane Sonko bañuñu ca dara lépp nañu ko teg ci yoon wala nag li nga xam ne kon moom moo di defante gi nga xam ne kon moom la ñii di nguur gi di tiit loole du mën a ñàkk kii di Khalifa Sall nag ma ngay gën a sori ci igfm.sn ma ngay xam ne rek ne fi mu toll nii ëllëg nag bisub dund ak dee lañu ko war a yemale ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci kujje politique gi duñ ca bañ dara lépp na tegu ci aw yoon wala naka lañu dundoon ci li nga xam ne kon moo di weeru mars 2021 boo sàggoontul danañu ko dundaat su naataango yi ba tey di xam la nag kon kay fi mu toll nii réewum Sénégal daanaka nelaw fi ba yandoor rawatina Ndakaaru doon na lu jafe lool ci mbirum ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko ak Adji Sarr yéenekaay bi ba tey di xam le ne kay fi mu toll nii Sénégal soo boo tununu ci fitna ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba tey yéenekaay bi di xam le ne jamono ji kay mën na noo wax ne naam demagul wuy ji waaye nag dëkk bi tàmbali naa tàng jër ci kàddu yi ak jëf yi nga xam ne kon jotoon ko cee gis bu dee ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di nguur gi taxaw nanu ak seen ay takk der ñii di ku jéggi ña nga ak seen ay kàddu yéenekaay bi xëy tënk ko ne kay jamono ji defante ba tàmbali naa tàng jër ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko déglu bi su naataango ba tey di xam le rek ne jamono ji nga xam ne kon ci la ñu nekk kay doon na nag mbir moo xam ne lu ñu mat a bàyyi xel la ba tey leneen loo xam ne kon yéen kaay bi xëy di ko nettali ne nag luñ ci mën di nemmeeku ñetteelu mandat président Macky Sall bi jar naa leeral yéen kaay bi xëy di xamal ne kay mbaado kay moo tax ñu woolu kii nga xam kon moom di Ousmane Sonko yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku nag Alioune Tine moom ma ngay xam le rek ne ni président Abdoulaye Wade defoon ci li nga xam ne kon moo di wàllu ko ñetteelu ko mandat boobu léegi kii ñi nga xam ne kon moo jiite plateforme bi doon li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon doon Africa Jom Center ñoom nag yëkkati nañ seen ay kàddu ne nag lu jëm ci wàllu ko ñetteelu mandat bi moom Macky Sall moom moo war a gindi askan wi waaye nag leeral li nga xam ne kon moom moo di ab taxawaayam sunu naataango yi ba tey ña nga ca di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku mbir mi moom war nañ ko mën a xool ndax bu ñu xoolee waaye itam defu jàngat ci li nga xam ne kon moo naam ci yenn réew yi nga xam ne kon ñoo wër réewum Sénégal ak fitna jafa am président Macky Sall kon war naa mën a teel a gindi askan wi waa Africa Jom Center Alioune Tine ak ñam àndal ñoo koy leeral ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne rawatina jamono ji nga xam ne nag Sénégal pétrole ak gaz mi ngi fi xeeñ ñu koy waaji jëfandikoo loolee doon na loo xam ne kon war nanoo mën a moytu fitna ci biir yi nga xam ne kon moom di réew mi ndax saa bu fi tàkkee am na ñeneen ñoo xam ne kon mën nañ cee potoxlu te loolee du gën ci askan wi yéenekaay bi xëy dig na télé kàddu Alioune Tine enquête yéenekaay moom ma nga ca luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom di ay titre de transport yoo xam ne kon gis nañu ko ca sunu naataango yi ba tey di xam la rek ne fi nga xam ne kon moom di enquête bu ñoo ngi ko ci amu ci wàllu ko guerre boo xam ne kon nemmeeku nañu ko ca Le Soleil yéenekaay ma ngay xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di way chrétien yi bëgg nañ beneen ñetteelu ko armel yoo xam ne kon danañu leen ko defaral su naataango yi ñoo xëy di nettali lu nu mel beneen yéenekaay boo xam ne kon mag ñuy wax mbirum armel Média.sn moo xëy du ñu tàgge ki nga xam ne kon moom moo di Bass Diakhaté doonoon ab théâtre kat boo xam ne kon ràññe woon nañu ko lool ci biir réewu Sénégal yéenekaay bi xëy di xam la rek ne ginnaaw ñi di taskatu xibaar yi nga xam ne kon ñi ngi jooytu noppeeguñ ginnaaw wàccu liggéey kii di Salif Diallo yéenekaay bi moo xëy di xamal ne ñi yëngutu ci wàllum théâtre ak leneen ñoom nag fi mu toll ni doon monde culturel bi ña ngay jooy ci di Bassirou Diakhaté doonoon ko ràññe woon nañu ko lool moom itam ci wàllu théâtre mbokk yi ne kayango dig dajëlëg inshallah UCAB FM li gën a fës ci yéene kay Papa Saer Mbaye xibaar yi fii ci UCAB FM Pape Saer Mbaye mbokk yi ñu sant leen gërëm leen Pape Saer Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi machine ba Cheikh ba yéen askan ci déglu bi laataa ñuy tàggoo ñu fàttali leen la ca gënoon a fës bokk na ca waa kër docteur xëy banque seen yoxo ñetti fan la ñu xàppati ne duñu faste xànca morom ja la ñu bëgg rek mooy nguur gi sàmmonteeg ay liggéeyam njaareem jot ngeen a teewlu ki nga xam ne kon moo di Matar Ndiaye ma njiite EDEL syndical ba waaye tam bu dee ci Mbàkke tam wuy si nañu li nga xam ne kon moom moo di wootepp gerewkat yooyu lay jot ngeen a teewlu kii di Assane Wade ma nga xam ne kon moo jiite syndicat bi foofee nga xam ne kon moom moo di ca centre santé bu Mbàkke lan ci jot a dénk Moustapha Ndiaye wax nañu ci école wala boog lycée Serigne Moustapha Mbàkke bi nga xam ne kon liggéey bi ñu dooroon ko ab diire gi nii daanaka
daanaka nag la ci ëpp noppi nañu njort nañ sax ne ca biir weer wi laata muy jeex danañu rek jébbale yenn ci taax ya jot ngeen a teewlu gëstu bi nga xam ne kon ak nemmeeku bu amal nañu ko ca ak fañu ca toll ci biir liggéey bi fi nga xam ne kon moom moo di Medina Sora gox la bu ma nga nekk ca quartier ko Cheikh ba ca Njaareem ñoom nag askan wa ne sonn nañu tàyyi nañu ndox ma nga xam ne kon moo nekk ci seen gox ba lañu bëgg a tàggool mere nañ lool nag maire ba ndax kat nee nañ la mu ca war a def lu ci bëri defu ko ca te bu ñu xamoon sax ne noonu la leen di taxawoo carte yañ ko jox ba mu falwaat du leen dal mukk jot ngeen a teewlu ñenn ci ñoom la nga xam ne kon jot nañu ko ca fësal àllarba bu jot mbokk yi ne ko baaxoo kër docteur Gaye tey nag docteur Serigne Mor Gaye bu clinique mag mi ngi doon dikk ak ñun ci sibiru li gën a fës ci yéene kaay moo këmmal jotaay bi Pape Sayer Mbaye nekkoon ci àddukaay gi Cheikh Bey ci machine bi yéen askanu ci déglu bi UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen koy déglu ci bande FM bi internet bi ñetti w.sunfm.com wala ñetti w.a2itv.net sant leen gërëm leen yeneen xibaar incha allahu rabbi guddi lay doon 20h rédaction bi di leen si joxaat daje ñu leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu bopp bur laaw mam jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla na nu defal kendalu jàmm ñu bàyyi leen ak sunu ay programme waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp